ñi Baye Fall la ndaw si la bëgg ma dagg meesi lii tegut fenn day taxawal rek yaa ngi gis Baye Fall be nga ne taxaw nee ndaw si daggal meesi lii moom seetaan ko sa dégg nee ndaw si daggal meesi la ko wax yaa ngi gis ndaw saa ngi ne ñu dagg meesi Baye Fall baa nga nii bëgguma lu mu ñëw fi ba man raag ak moom fii rek wër ta dagg meesi sa waay xool kees Baye Fall lan la booy bi ay doomu xaj lan rek yaa waxoon lii ci vidéo bi nga ne Baye Fall ay doomu xaj lañ waaw léegi nag da nga defoon vidéo nga tas ko ngay defaat vidéo jéggulu nga tas ko. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen nuyu di leen seer baax di tuub di jéggulu comme kàddu yi ma fi waxoon si Baye Fall yi xaj na ay mbiri seetaan la maa ngi ko jéggulu baax di tuubaat baax a baax waaw ab xol ki ñaan tamit maanaam wax dëgg yàlla comme nekkut sama jëmm ji amul benn Baye Fall bu ma yéenam safaan waaw comme bëgg naa ngeen xam ko baax te xaj na maam ay mbiri seetaan la. mbir mi yow ak kan yaa ko doon ànd ndax bi ngay toog am nañ ñu toog. ñooñu seen yu nekkutoon ci wax ji man maa doon ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall rek maa ngi ko jégal Cheikh Ibra di leen ko jégal yi nga xam te yéen a Italie bi. waaw xam nga ñun moom dooruñu la duñ la wax lu la métti. loolu tamit dëgg la comme maa ngi tudd bu baax waaw comme li ma waxoon nag laay waxaat waaw ay mbiri seetaan la. sa morom yi ngay toogandool ñoom ñëpp ñu wax ci Baye Fall yi. maanaam man fi ni nii man comme li wax moom man moo ma engagé comme li nga xamante maa leen ko waxoon te it du ma ko jégul kenn yéen laa ko jégul loolu moo ma engagé waaw la keneen di wax moom moo ko de maam diggante mi Cheikh Ibra diggante mi ak yàlla la waaye man li nga xamante maa ko wax waaw comme moom laay jégul man. léegi ndaw ñi nga xam ni yéen a tolloo yéen a yem jikko ngeen toogee ci grand place waxtaan wi neex yéen Baye Fall yi taxoo leen a jóg yéen ñi ginnaaw ne ngeen ci mbir ngeen nekk ak maanu kay ngeen Baye Fall yi rombee da ngeen ciy maanu. Baye Fall dañoo nekk ci ndigal yow mi nekkoo ci ndigal ndigal li Sëñ Tuubaa moo leen ko jox boo amee leen loo sikk sàkk Sëñ Tuubaa nga sikk sàkk ay mbiram yow nga ne jàngat xasida nga Sëñ Tuubaa nga yaakaar Sëñ Tuubaa joxe ndigalam nga si am lenn loo si wax kon yow yaa nekk ci ay tappale Baye Fall yi si ndigal lañ nekk ndax ay weer si ginnaaw ab Baye Fall du romb kenn naan la sa bopp du suufa ngi si tamit dañoo jox ndigal te suñu mala xaala rom wax rek ñu Baye Fall moom ndigal la seen bakkan lañ ci teg ku leen si jàppalewul danañ si dem suñ si jàppale tamit danañ si dem dañu Sëñ Tuubaa lañ yaakaar tey moom lañ soxlaa yaakaar fii ak fa ñu jëm di ngeen nekk ngeen war a bàyyi si caaxaan yéen ñi naan Baye Fall si caaxaan lañ nekk yéen a nekk si caaxaan sa morom yi nekk si dëkk bi nag nañ xam ne jimit ñoom it pexe yi ñu def ba jàpp la nii dañ def ay pexe ba jàpp leen ñoom xam ne ñun caaxaanuñ fawuñ Baye Fall yi nga demul liggéey ñoo la dàq liggéey ñu ngi suñu place benn Baye Fall musa romb ñaan la waxal ab Baye Fall masala romb ñaan la xaalis baal waxuma ak rek rek turu jàmbur baga chevri la mas romb ñaan la xaalis ah kon nga ne dañuy taxawal dañuy kan moo taxawal yow yaa ngi liggéey ab électricien la léegi suur ba nga tax si teg ba du xëy woo suur boobu dañoo xëyut ngeen xëyut léegi Baye Fall lu tax bu ñu liggéey est-ce que xamoon ne suur boo xam ne dañoo xëyut ñoom Sëñ Tuubaa moo leen jaral ak chevra yéen a Sëñ Tuubaa jërul nga dagg sam xëy déglul ma la Sëñ Tuubaa jërul nga dagg sam xëy ba nga naan Baye Fall dañuy taxawal nangam caaxaan yi ngeen bu sëñ bi woote woon jihaad tey ji Baye Fall doo ngay dee sa mboolem moroom bi nekk si dëkk bi nag nañ xam ne tamit ñoom it ñu seen kaw képp ku wax Baye Fall bi loo xam waxoo ko nekk si dëkk bi Sénégal xamal ne bis dana ñëw ñu def la ni na def bàyyi leen seen caaxaan yi baax bu ñu leen jàppee ngeen yéex wulli la ba nga set dóor la dóor yu metti bala ci lépp duñu fekk mais la bëggoon dóor dañ lay dóor noq la ba nga day waaye dóor taxu ñoo jóg dégg nga li ma la wax waaw dañ laa dóor wala dóoruñu la waxal ci vidéo bi ni dañ laa dóor wala dóoruñu la ba mu leer naa ñu dóoruñu la waxal ñu dañ laa dóor wala dóoruñu la dóor leen waaw man leer naa ñu waxal ndax fan lan la jëlee sam la ma jëlee seen kër ma jëlee Baye Fall nga leen jëm ak yow kër maam Seera Fall gaa ngi nii sa ginnaaw benn loxo Baye Fall laal la man mii di wax ak yow maa ngi dawal oto bi maa ne la ku ko laal di nga wàcc oto bi yaa ngi koy dégg wala déggoo doon naa ko dégg waaw kon dafa leer ah loolu laa bëgg mu leer ci kanamu nit ñëpp
Ibra nga tooñ ndax kullu Baay Faal nga wax moo waral ñun ñi nga def ba tas ko ñu defaat noonu ba tas ko wane ne yow ci fen wu leer nañ ñi nga nekk waaw ak ku la man di ngemb nag maam Cheikh Ibra ko ëpp doole ndigal li nag Sëñ Muntaxa moo ko jël jox ko ci loxol Baay Faal yi ku mu neexut ngay génn dëkk bi